yow ay dama ne nga wàññi gaz bi de wàññil gaz bi. Ah, patron la wallaay. Allô? Oui. Waa patron. waaw Patisen waa ñëw nañu koy ñëw nañu. waa ñëw nañu waa dugal naa bagage yëpp ba maa ngi ransale nii ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. Ah? Déedéet. Signé wu ma de ah yow itam man xam nga ni mënuma man xam nga ni jotuma rëdd de. Seen rëdd yooyu moom patron yaa ko man wax dëgg yàlla moom. Ok incha allah jërëjëf. Incha allah jërëjëf patron merci. Et patron naan ma rëdd. tàng na koor bi moom. waaw bu mu jógee marché bu neexee yàlla waa ñambe seen. lu xew. xam nga man jàmm rek laa la de. Serigne Gagne Diouf. Seck arab Seck. waa ñambe seen mën ngaa war ne lii rek ngay def yow yaay teel Serigne Gagne saagam bi. lu ci sa yoon. yow tuutal nga ma ci dëkk ba ma mel ni Moodu ma leen taan. tey ngaa mel ni Modou Sànqaleñ melal ni Modou Sànqaleñ ba xam ku koy yëg. lu ciy sa yoon. nit day am dignité ñambe seen. lu ciy sa yoon. yow mënoo dox sama diggante ngañ mi sama xarita muy sama xarit nu defandoo lépp mbagam di miti ma teel ko saag bi dara néew ci nga am looy wax te yow néewut sama digganteeg moom yemal ci jabar rek. cim bul fàttali yéen ñaar yéen a duggandoo néegu góor. nan dem yow man dox fii duma ko dugg. loolu yëpp li jël ci moom looy def ci waañ bi laa wax. lu may def ci waañ bi du comprendre yow nit may mu ne nii la baaxee man daal dangaa dem mu mel ne ku may fa woon yii waxtaan bi nag xàqataay bi dama reetaan ci lan bay bëgg a dee ci lan ay tisi la génnee ay mbal fa yu rafet leneen ndeysaan ni ma yóbbu man ko déedéet baax na rek moom daal daa dugg ci waañ ni muy toggee ndogu rek ndekete tension bi moo ko daane rek ma ne ko amul benn problème kaay toog bàyyi ma dem toog noonu rek moo tax ma dem di ko toggal ndogu ulcère ak estomac sama yoon dafa nekkul ci loolu c'est pas une raison pour nga dem di ko toggal xam nga lan laa bëgg nga yem fu ma la yem loo deew dégg de génn naa sore ko ma nga ne dangay dem di ko toggale ba jubóo ko yow da nga comprendre lan lay comprendre boo comprendre ni ma def bu la ko defoon sax nga toggal ko xoolal histoire nag day jeex day pause après ba semaine bi di ñëwaat. semaine bii di ñëwaat stratégie bu bees loolu lépp di jëntiw ma ko booy pause yow yaay pause loowu ma la tamit pause wu maak moom lu mu baax ma ngeen ko xam nga lan laa bëgg nga xam nga yem fu ma la yem loolu beige. est-ce que dégg nga li ma la wax xalaatuma ko maak moom la ci kër gi dañ koy defante na njëkk na mujj ngay toggat. waaw amul benn problème loolu moom du ñu boole am. jëkkër tey orange bi laa génn loolu def waaw ma basu koor ma ci wul tey. sant yàlla. tey moom bu koor yëpp meloon nii mën naa woor at duma ko yëg ndax nag olof bi ñooy wax ne benn lam du yëngatu te nag lu dul jeex loo ci am na looloy te dama bëgg ñoo xam ni mbir mi du leen ni kenn waaye lépp ñépp la kon bokk rek moo ñu war ñun ñëpp ak la rafetal parce que tamit nag loolu la ñu yàlla sant ma gis ni nag kër gaa ngi metti waaye nag mën naa gën a nooy waaw mën naa gën a neex ndax tey dama décidé tey ñu waxtaan te kenn rek moo mën a jàppale ci kër gi muy yow mi ndax dafa am baat boo xamante ni jëwee nañ ma ko te nag li ma dégg yéen ñëpp moom ngeen dégg ndax nopp amul ko benn
mooy damaa jéng léegi sax damay génn xale yi bu ñuy football ci mbedd mi bu ma gisee mën a tële sama saak am na ci boo yoo xam ne ñi lañuy doxee ñi neen damaa wee ngi nii nii ñuy def lu ñaaw la mënuma ci dara bët ki démb fii laa jàppanteeg doomu ñambe seen mu wax ma baat bu ma metti te mun ma koo fay maa ngi commencé ñàkk sama personnalité ak sama poids ci koñ bi à cause de Nafatiti léegi nag foog moom mu xalaat foog nga revenir reviens sur terre Nafatiti dëgg la yàlla moo def ci man mbëggeel goo xam ne sama diggante yow mënuma ca dara loolu ku ci bëgg a xam dara laa jël suñu borom yàlla ndax moo dogal je l'aime bien